ba tey ci wàllu ubbeeku waaye bii moom dafa gën a jëm ci wàllu xaalis parce que ubbeeku dafa am ci wàllu bayre ubbeeku ci wàllu xaalis dafa jëm secret bii may joxe nag dafa gën a jëm ci wàllu koom-koom. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ndeysaan maa ngi koy tooñ xaw ma démb ci suba yàlla na ko yàlla sàmm léegi bu fekkee dafa am looy xëccoo léegi da ngay def saa soo xëyee ba man ñetti fan li may bëgg a wax ñetti fan nga koy jëfandikoo 3 jours ñetti fan saa soo xëyee da ngay jàpp ba sell bu fekkee jàpp la war bu dee sangu farata la war nga sangu farata ñetti fan yi nga koy def yépp it da ngay saraxe même boo daawul saraxe it da ngay saraxe la ngay saraxe it ba tey na doon lu ñuy lekk lu jëm ci wàllu ñam parce que sarax lépp lu mu gunge rek loola day yegg bépp ñaan bu ànd ak i sarax moo ëpp doole ñaan gu àndul ak i sarax ndax bu fekkee dafa am lu damm ca ñaan ga wala lu ca manqué loola sarax yi moom moo koy renforcer moo tax ëmma di sarax lu am solo lañ ko farataal waaw léegi na nga jënd looy saraxe lu ñuy lekk rek nga teg ci sa wet ëmma di jëlee sa kurus nga jàpp ba sell nga wér da yaa fattaahu juróom fukk ak benn yaa fattaahu juróom fukk ak benn maanaam 51 fois yaa fattaahu nga wér da yaa muxti mooy comme daarul muxti googu yaa muxti nga wér da ko moom itam ñeent fukki yoon ak benn muy 41 fois yaa fattaahu juróom fukk ak benn yaa fattaahu juróom fukk 51 fois waaye yaa muxti ñeent fukk ak benn la muy 41 fois ñaari lim yi bokkul 51 fois la ak 41 fois yaa fattaahu 51 fois yaa muxti 41 fois léegi nag boo xëyee waxtu wi jant bi di fenki boo ko mënee def moo gën boo ko defee ba mat nga jël sarax boobu nga saraxe ko boo toogaatee ba jant bi di sox nga defaat ko comme ni nga ko defee woon boo noppee nga génnewaat sarax ci ngoon gi ba mat 3 jours ñetti fan maanaam yemul ci ëmmadi looy xëccoo rek yemul ci wàllu xëccoo la ngay xëccoo moom bu ci yàlla àndee di nga ci jot waaye daf lay ubbi itam ci wàllu xaalis ci wàllu wërsëg ku ne xam na ne yaa fataahu ak yaa muxti moom ci wàllu ubbee ko daf ci am doole yemu ci waaye daf lay ubbi lool ci wàllu wërsëg dafay yokk say xéewal dafay yokk sa wërsëg dafay yokk sa bayre dafay yokk sa daraja gis naa sànq mbokk mu bind ci commentaire yi naan ku bëgg a tukki même lii ma wax nii mën nga koo jëfandikoo ci wàllu tukki ndax tukki xëccoo la déposer passeport la déposer visa la visa bi sens la mën nga cee jot mën nga cee bañ a jot léegi nag secret bii boo ko defee day yombal visa bi parce que da ngaa déposer am ñeneen ñu déposer te mënuñoo may ñëpp kon xëccoo la léegi nag boo ko defee ci kàttanu yàlla mën naa def nga bokk ci ña ñuy may moo tax yow mi ma laaj sànq ci commentaire yi ne ma ku bëgg a tukki incha allahu taala secret bii ma wax mën nga koo def